Daaru Baaxum TV di Touba Daaru Marnaan ci bu nga ñu gisee tey ñu ngi fi Daaru Marnaan kër Sëriñ Daaru borom kaamil yi ñu ngi nuyu yéen ñëpp Sëriñ Daaru Njaay ñu ngi waaw ñi ngi lay fay bu baax a baax da ngay wax xale yi ñu wax ne a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayyi'aat rabbi jërëjëf ci Sëriñ Tuubaa ñoo ngi fay bu baax asalaamaaleykum da ngay xaw a topp ne tuuti caméra da ngay xaw a puus ne tuuti gannaaw ba ñu sante yàlla amiin ba yaa ngi si jàmm bu baax naka ngeen dundee màggal gi mooy sant ak mbég ndax Sëñ Tuubaa dafa woote ngir bis bii ñu sant ci yàlla sama borom ndax dana yaay ne sant ma yàlla tàmbali ko ginaar gileem lu waay am defal ko ko ci màggal Sëriñ Saliou daana wax ne ñaari nit bu ñu nekkee ñi fonk màggal gi ñi gën koo fonk ki ko gën a fonk mooy raw ba faaw moo tax bis bii moom bisu mbégte la ci ñun waaw bisu mbégte la daal waaw parce que damay dégg ñu naan Sëriñ Touba laata muy dem ci géej gi ci la woote woon màggal gi ne ñëw la ngeen santale ma yàlla suñu borom ñi nee nañu bi mu demee ci géej gi ba ñëw ci la woote loolu ne ñëw la ngeen santale ma suñu borom ñu bëgg ci am ay leeral. waaw loolu moom comme ni ko ñëpp xamee rek da leen ko xamee ndax ñii dañ naan bi muy laata dem ci géej gi ñi naan leen demee ci géej gi waaye lépp lu mu ci mën a doon rek saa bu ñëwee àdduna dana xam ni sëriñ bee woote ndax Sëñ Tuubaa moom dara am lépp kanam tànk ginnaaw moo tax murid yi moom rek la ñu bëgg ñi dut ay murid sax moom lañ bëgg ndax màggal gi chrétien yi sax dañuy ñëw di màggal ngir ndax wax nañ ne bisu tey jii ña nekk ba sax seeni xéewal di soppeeku bañ xam ne bisu tey jii mooy màggalu Sëñ Tuubaa kon Sëñ Tuubaa wóotewul màggal gi ngir boppam Sëñ Tuubaa amul lenn lu mu wutal boppam moom yàlla du ko wutal lépp moo tax bis bi da ko woote ngir ne kaay leen ñëw leen ngeen santale ma yàlla sama borom ci may yi nga xamante ni moom nañ ko may moom dafa woote ngir ñu santale ma yàlla sama borom waaw mu mel ni woote gi na ñëw ngeen santale yàlla suñu borom Sëriñ Fallou Mbacké moo njëkk a woote magal gi Touba nga gis bu wér fa sax sa war feeñee ñëpp bàyyi seen yitte yëpp wut si Touba naka nga jàngate mbir moom ak xataayu yoon wi. waaw mbir moomu moom daanaka mooy li ñu wax rek ndax sëñ bi ngeen toll ndax sëñ Fallu bi mu wootee màggal gi léegi yaakaar naa ni màggal gi at mu jot da nga ci gis lu gisutoon da nga ci xam loo xamutoon da nga ci mbégte moom jógutoon ndax sëñ bi tayam ne day gàcceel ndax màggal gi day neex na lool waaye ñu ñëw di jànkonteeg ay coono Sëñ Tuubaa rek a tax ndax sëñ bi léppam amu ko ci ay noflaay Sëñ Tuubaa dundam gépp da ko jaamu yàlla tagg ko yeneen bi nekk di wéetal yàlla téye ko muy am ay natt ak jafe-jafe waaye boobu lii taxoon ndax boo xool mbooleem loo xamante ni def nañ ko tey ci màggal gi moo xam ay jasineer yu ñu sol wala li nga xamante ni moom la ñuy togg nit ñi di ko xéewloo Sëñ Tuubaa moom musta jaar ci yooyu te moo ne loolu lépp moo nu ko liggéeyal ba tax na ñuy sol ay jasineer ay kilim dina upp tëdd ci étage di xeeñi parfum bëgg àdduna te Sëñ Tuubaa loolu lépp du ko du mooy woon ko ginnaaw kon amul lu dul tey
sëriñ bi woote rek waaye mu ngi ci àdduna loo jàppoon nañ ko war a bàyyi ndax bis bi nit ki lu mu am ak lu mu am bu amul sax bu ñu nee matériel bu mu am da ko war a jaay def ko ci bisu Sëriñ Tuubaa bi ndax bis bi day bis loo xamante ni ku ci feeñ dundal nañ ko tegal ko waaw ñu bëggoon sëñ Xabaan kii ci bisu magal gi nga wax ñu ci ay mbir ci Seex Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul parce que mën naa ne auditrices yeeg auditeurs yi ñëpp soxla nañ lool xam sëñ bi. sëñ Tuubaa moom maanaam lu xam naa lu ko ñuy xam ne sëñ bi moom ndax dane bu doon xam rek kon borom Daaru Muxti xam sëñ Tuubaa moom xanaa kenn ku ne dañuy am loo xam ca moom rek waaye sëñ Tuubaa daal dañu xam li nga xamante ni suñu xel sëñ Tuubaa moom jenn càppaat coli sëñ bi jenn càppaat coli la yàllaa ko jiital moo tax suñu saaka ne yàllaa ko jiital ci Xaadim téye ko Ahmadul Xaadim jiitu na xaadama gi jiitu mbooleem gaa yi xam ne xëy ni sëñ Tuubaa la mu daj ba am li mu am da koo liggéey moo tax ñu ne fa mu dem ku fa dem sax taxul nga am li mu am waaw sëñ Tuubaa yàllaa ko jagleel li mu ko jagleel day ko ay mayam defal ko lam ko defal moo tax sëñ Tuubaa ku ñuy ber la sëñ Tuubaa moom daa amul morom amul morom fii amul morom fële fa ne fa njëkk dëgg la waaw moo tax li suñu mbéy lewet ngee waral ñii delloo na waaye noonu ndax bu not gaynde bu not sekkër lu fa ndax ñee mu daw bu soo ci boy noppi yooyu yàlla gis na maanaam sëñ Tuubaa nit kenn koo xamante ni fa ko yàlla sama borom làq moom rek ko xam sëñ Tuubaa yàlla ko defal lépp loo xam-xam daraja ak mbooloo moo mën a xam ak bàttin bu la yàlla jox booy wax ci sëñ Tuubaa la nga xam ca moom rek dëgg la ndax wax ci sëñ bi taxul nit ñi fonk sëñ wala loolu sëñ borom moo jël xoli nit ñi dugal ci sëñ Tuubaa waaw ñi nga xamante ni nag yàlla da leen a programme ñu yàq ba pare ñooñu ñooy sensé aw doxin waaye ñi bëgg lu baax nga xam ne yàlla sama borom mu muy cërale mooy xool ko neex def ko la ko soob faaw nag àdduna lumière am àdduna ñëpp mënul ma marché yi ñëpp mënul ma marché yi tolloo dëgg la sëñ Tuubaa nag daa yëngu ci loolu nag moo tax màggal yi fii rek laa am amul feneen waaw màggal gii nii doo ko gis feneen fu dul fii sëñ Tuubaa woote fu ne la ñuy di ñëw kon bu màggal gi jàllee li sëñ Saliou daan wax rek ñu waaj gàmmu waaw kon sëñ bi daal dafa dañoo toll ci moom koo xam ne day wax ci moom sax ndeysaan dañoo ànd ak suñu papa ndax nu mu mel sëñ Tuubaa la lu nu amit sëñ Tuubaa la sëñ Tuubaa moo nu defal yemale wuñ ko ku yàlla bind rek sëñ Tuubaa nu la gënal waaw dëgg la ku yàlla bind rek sëñ Tuubaa nu la gënal ndax koo xam ne mooy jiwri ni yéen sallallahu alayhi wa sallam kon bu ko jàllee yaakaar naa ne amul keneen ko dëgg la ko dendale dëgg la naka nga jàngatee mbir mi parce que wax nga ko sa biir wax na ñëpp bokkuñu yem nit ñaa nga ñëw Touba ñi di poot ay xef ñi di watu ay dégradé ak yoo xamante ni mooy loolu sëñ Muntaxa jël mbir mi yëpp dénk ko li génn kuréel nan nga jàngatee mbir moom ci biir Touba. waaw xam nga biir Touba moom loolu moom ndax Touba day pàkk bu barkeel day dëkk boo xamante ni day dëkk Serigne Touba la te Serigne Touba dafa fonk dëkk bii Touba day dëkk boo xamante ni Cheikh Ibrahima Fall daana wax ne fooy defaroo boo fa yàqoo yaakaar naa dootoo defaroo dafa waay taqee ci àdduna boo duggee Touba set kon yaakaar naa bu sëñ Muntaxa di wutoon sax yooyu
nit ñi ci seen xel mu gàtt rek ku nekk Touba boo siggee yem ci jumaa ji dëgg la sa yaram war naa mën a daw waaye bu ñu demee ba di romb jumaa ji di sol naka su dul noonu yaakaar naa borom jumaa ji day moom fépp la nekk Sëñ Tuubaa nekkul ci biir jumaa ji rek waaw dëgg la Sëñ Tuubaa moom fépp la nekk waaye warmaal jëmmi dëkk bi dëkk boo xamante ni bu mu ko xamoon njëriñ li fi nekk yaakaar naa suuf si rek day faj bépp jàngoro kon suuf soosu noonu war nga boo ci teg sa tànk bi nga xam ne xam li ngay wax te xam ni sëñ bi mu diglee rawatina mu jël ndigal lépp jox ko ñun Baye Fall yi kon ndax Baye Fall ku ne xam na ko ci amub yar ku ne xam na ko ci taalibe ndax Baye Fall yi duñ toroxal kenn duñ jànni kenn waaye képp ku ñu gis nga def na ko su dul moom dama ñëw ba ci yow wax ak yow ci xel mu sell teg ko ci li ñuy wax al adabu afdal min an nasab muy ay tekki dëgg la ñëw wax ak yow ci tekki wax ak yow ci xel mu sell kat li kilifa bi da koy aaye wax la sarti dëkk bi dëgg la ñi ñëw di màggal si ñëpp xam nañ sarti dëkk bi kuñ ci téye it wala ñu am lenn luñ jëflante ak yow it da ngay xam ne yaa teg yi yoon ndax Touba Macky Sall dugg na fi Sëñ Muntaxa fi dogal Sëñ Muntaxa nag Sëñ Touba ko fi teg waaw mais samp Sëñ Touba yaa ko fi teg kon li mu bëgg rek dañ ko war a bëggale dëgg la waaw ndax Sëñ Muntaxa di ko gën a yeewoo ci biir réew moo tax dëgg la dañ koy ñaanal mu yàgg fi te ànd ko wér kon mbokk yi ñoo ko déggandoo yéen mbokk auditrices yi yëpp képp ku ne war nañu sa bopp tam nga xam ne yaa ko fi indi waaw mais naka ngeen dundee waajtaayu màggal gi xam naa ne metti na kërëng gi wallaay di baax màggal bi métti màggal bi lépp ay xam nga at mi yëpp da ngay dund ci sëñ bi Sëñ Tuubaa di la defal at mi yëpp da ngay dund ci sëriñ bi moo xam ngay ab sëriñ moo xam ngay ab taalibe bi ak koo mën a doon at mi yëpp ci sëñ bi ngay dund at mi yëpp sëñ bi ngay waat dëgg la waa amul lu dul bisam bii te at mi yëpp sëñ bi ngi faj sa aajo kon bisam bii moo am war a xaru rey ci sa bopp def ci lu lew nag ndax Sëñ Tuubaa boo koy liggéeyal da ciy def lu lew loo xam ne boo ko ci defee sëñ bi yëg ni def ci loo xamante ne day lew ndax waaye amul coono ndax ñun buñ soñoon màggal si day weer lay doon nga xam ne gan ñi dinañ fi am weer bis bu yàlla sàkk ñuy jël ay teraanga di leen ko jox ndax noonu la ko Sëñ Tuubaa liggéey adduna bii ñu nekk Sëñ Tuubaa waaw adduna bii lépp lu fi baax Sëñ Tuubaa ko moom li bon nag la sëñ bi di xool ci ay tànneefam kenn ku ca nekk mu sa suum na sax ngay jël ñooñu di leen tarbiye di leen defar bañ mën a baax ndax bu doon ko baax fu ñu wàcc la yaakaar naa ñi bon dana bari lool dëgg la waaye Sëriñ Tuubaa dañoo amul ku dul moom moo tax màggal gi dañ koy yóbbal di sax dara moo tax dañuy ñaan mboolem moo xamante ni dërëm boo ci def Sëñ Tuubaa nit ñi war na xam fay waaw dërëm bu ci waay def rek sëriñ bi fulal la ko ba bu déwee nii mu mën doon ay million wala ay sant nañ bu baax a baax daal waaw dëgg la parce que li nga wax noonu maa ngi koy gis parce que am na jànkat bu wax ne ci gàmm la ñuy door di waajal màggalu Touba te mën naa ne man yàggu ma ñëw màggal mais at nu ma ñëw mu dàq moroomam kon Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul moo ko waxam ne lu fi waay def lu ne bis bu yàlla bu dikkee te ànd ak yéene bis bu at mu del si waatee di nga gën a kawe sa njoor at sax daa sori Sëñ Tuubaa boo ko liggéeyee moom léegi da ngay fay xam nga at daa sori at boo ko at jàpp ni sëñ bi at la lay fay rek dara jeex Sëñ Tuubaa doo ko jëfal te bis bi jël nga fay sëñ bi boo koy jëfal nga doon dëgg ci sa xol bii Sëñ Tuubaa boo koy liggéeyee ko jëfal bu baax bul lijjanti li nga koy jëfal yow maanaam fa ngay sotti ngeen xam fa ngay sotti tamit dëgg la boo ko defee sëñ bi dina leeral sa biir te day defar tamit sa biir ndax sëñ Tuubaa moo nu gën a lu mën a am
ñun lu nu mën a am ci àdduna rek sëñ Tuubaa ko gënal ndax lu nu am sëñ Tuubaa ko bu ñu yoroon ne milliard lañ koy def ci màggal gi dëgg la ndax moom moo na ko jox te màggal gi at mi yëpp benn fan la ci bu la sëñ bi jëralul nag nga yulli sa poos yulli sa lépp ci benn bisam boobu sonn génn di fanaan ci biti buy taw sax taw bi di taw si taw sëriñ Tuubaa ku sëñ bi jëralul loolu danaan sëñ bi rek war naa seetaat sa bopp da yaakaar naa dëgg la dëgg la kon sëñ bi kàddu yi am na solo te waxtu wi tañ-tañu sa kàddu yu mujj waaw seen kàddu yi mujj xanaa di santaat yàlla rek yeneen seen bu tedd di sant suñu ñaari waajur yi di ñaan suñu borom defal leen gudd fan bu ànd ak wér di sant di ñaanal suñu buntu ci Cheikhul Khadim Serigne Mahfous Mbacké Serigne Modou Mbacké moom Cheikh Balla moom Mame Thierno Mbacke di sant bu baax di ko gërëm tey sant sunu mag di nga xam ne moom la ñu màggal bi yëpp ñu rakk yi ñëpp ñu Serigne Sonia bu doon sunu mag ñu ànd ak moom màggal bi ak sunu rakk yi ñoom ñëpp rek ñu def lu dul sant leen gërëm leen ndax benn loxo rek mënta tàcc ñaari loxo mooy tàcc bu loolu jàll nit ñu ngi ñaanal bu baax a baax sunu bàyyi aussi yu ñaar ñi nga xamante ni moom sunu bàyyi doon sunu xarit doon nit ku baax yàlla baaxaloon koo xam ne suñ tubaab rek la bëgg ñu bàyyi aussi ñu di ko ñaanal suñu borom fa mu nekk ca barsàq moom la ñu suñu borom loolu li yërmande suñu borom xaare ko àjjana bal ko ci àjjana yi firdaws amiin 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 moom nit la woon koo xamante ni lu baax rek ko ñor dëgg la ak bokkoon njaboot gi kon ñi ngeen def ñu sol ay tisatam ñëw fii ka dëgg yàlla ñi bég nañ ci kontaan nañ ci suñu xol sedd nañ ci baax a baax leen di ñaanal daal seen ci yi yàlla na bokk ci yi gën a kawe amiin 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 ñu ngi leen di ñaanal baax ngeen bokk ci milliardaire yi suñu tubaab amiin amiin sëñ bi am na ko amal na ko te yàlla na leen ko defal amiin amiin ak yéen ci yàlla moo xam ne kontaan nañ bu baax a baax waaw ok jërëjëf Darou Bakhoum TV ñoo doon ñu ngi la jaajëfal bu baax a baax ok jërëjëf jërëjëf ok nant bi di sant sunu ñaari waajur ma aj ko bañ sante yàlla sant yonent bi sant sunu ñaari waajur ñoo ngi sant Serigne Touba bu baax a baax ñu ngi koy sant bu wér naka ngeen dundee màggal gi màggal gi xanaa neex rek macha allah ndaxte Serigne Touba moom ku koy liggéeyal doo sonn ñoo ngi sant bu baax a baax a baax a baax tey ñaan di ko teewee ay déwén yu bare ci barke Sëñ Fallu lépp lu ñu ci def ren rek bu déwénee yal na yokku amiin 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 barke Sëriñ Touba amiin ñu ñaanal ñëpp suñu doom yëpp ñu gis bi mu ñëwee ci kër gi ñu fekk góor ñi ak jigéen ñi ñëpp bokkandoo nekk ci waañ wi dëgg la nan nga jàngate mbir moom parce que bari na ñoo xamante ni ay gan lañu mais bu ñëwee Touba dañuy toog lekk ak naan keseen fi nekk ba ñibbi ma gis mu ñëw ci kër gi maa ngi gis góor ñi fekk lañ ci raxasi ndab yi laa fekk ñuy raxas jigéen ñi ne ci waañ wi naka nga gisee mbir moomu xanaa di leen sant rek te di leen ñaanal ndax mbiri Sëñ Touba moom tànki kanam la am waaye amul tànki ginnaaw ndax ñoom ñi ngi jóge ba Thiès waaye at mu jot ñetti at ci ren xaw ma ñeent suñ ñëwee ñoom bu ñu nangu ñun ñu def dara ñoom ñooy toog ñooy raxas ñooy rooti ñooy def lépp ñoo ngi leen di sant di leen ñaanal te bàyyi leen ak Sëriñ Touba Mbàkke mu fayal ñu leen di ñaanal suñu doom yu góor itam lu ñu man ren bu déwénee yàlla nañu ko man ñu yokk ba yëpp ko ndax lépp luñ defan daaw rek liñ def ren moo ko duubal kon nag ca kaw ca kanam rek mbiri Sëñ Touba la dëgg la ca kaw ca kanam gis ne weeru safar bu feeñee rek xel yëpp day dëgmal ci wuti Touba moom la Dakar rek mais Sénégal ñëpp dañuy àndandoo nga gis xataayu yoon naka nga gis embouteillage bi nga koy jàngate xanaa xam ne rek lépp Sëriñ Touba ko waral ndax ñun ñi dëkk Touba tey fanaan ci biti nit ñi ci guddi gi la ñuy topp te
ndaw beeg lépp ci seen kaw dugg ci sareet bi di daanu waaye Serigne Touba moo leen jaral lool dëgg la ñu génn jëm joo xam ne rek yàlla nañ yàlla taaf ci barkeel amiin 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 barke Serigne Touba amiin ñu gis ay gal de laay may gal waa soon waaye nooy def waa mbokk yi ñu ñëwee rek dem nañ jumaa ja siyaare ji nañ waa xale yi siyaare ji nañ dem seen kër sëriñ suñ paree daal di ñëw toog nekk ci liggéey bi nag jaayante ba ñibbi rek mais lan nga ñu mën a wax ci mbiri Sëñ Tuubaa parce que mbokk auditeurs auditrices ñëpp soxla nañu ko man nga ci mën a wax donte man Tijaan laa lu bëri doonte xaw ma ko ci parce que man ma koo xamal man ak mbokk auditeurs auditrices yi sama si seen Daaru Bakhoum TV lan yan kii nga ñu mën a wax ci si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul liñ ci mën a wax bari na lool Sëñ Tuubaa moom ku gis màggal yi xam ne rek mbóot mu nekk ci biir la moo xam ne ñun sax xamuñu ko ak Sëñ Tuubaa liñ ci mën a wax bari na xanaa kay dañ koy dagg ba beneen yoon rek incha allah Sëñ Tuubaa moom liñ ci mën a wax moom mën nañ cee yendu fanaan ci dëgg la kon yaay booy ñu ngi waa Daaru Bakhoum TV ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bari ak jërëjëf nga ñaanal yàlla fay yéen nit waa Daaru Bakhoum ndax daaw it ñëwoon ngeen fi kon yàlla nañ ko teewee ay déwén yu bare amiin amiin ci barke Sëñ Fallu yàlla may leen wér ak kàttan bàyyi leen ak seenu njaboot ba li ngeen yéene lépp ci Sëriñ Touba sa borom defal leen ko amiin ngeen yokk ba yëpp ko amiin amiin jërëjëf waa kay jërëjëf yaay booy nekk leen si su nga ñu gisee ñu ngi tax ak sunu mbokki Baye Fall Serigne Saliou ñu ngi lay nuyu maa ngi lay fay ku baax ki di la ziare bu baax di la jox sa wàccuwaay sama juumul mu mel nit waa Daaru Bakhoum TV maa ngi leen di nuyu bu baax di leen ziare bu baax di leen jox seen wàccuwaay di leen jox seen yéeguwaay di kontaan bu baax ci yéen gis leen tamit ni ngeen taxawoo màggal bi tamit di la ko nuyoo ay ca ñu yaatal waxtaan tuuti ci màggal gi nga xamante ni moo tax ñu waaw naka ngeen gisee màggal gi waaw dañuy santaat yàlla bu baax santaat suñu ñaari waajur sant yàlla ak yonent bi santaat suñu ñaari waajur di sant Serigne Touba kon képp ku taxaw ak ñi ma ko àndal mën nañu wax jërëjëf Serigne Touba dañu wax jërëjëf Serigne Touba kay santaat Serigne Saliou ndax élément Serigne Saliou la ndax màggal gi moom macha allah doon na loo xamante ni mbégte la ak cant ndax la sëñ ba waxoon ba léegi mi ngi fi ñi koy topp ba léegi mi ngi fi ndax sëñ bi dafa ni ba mu jugee ci ndox ma ñëw dañu képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallaah muhammadu rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam nag ma santale bis bi moo taxit ñëpp ma bi si ñëw Tuubaa gii di ko sant am na it ñu nekk dëkk ba dëkk di ko sant ndax sëñ bi nee na foo toog fu ne boo ko santee rek daanaka santale nga ko suñ borom su ma fa jugee it damay sant fi nga xamante ni fi laa dal muy waa kër Baye Cheikh Diagne mii ma ñëw fekk leen fi maa nga jóge ba Thiès ñëw fii ci Touba macha allah di leen sant bu baax a baax a baax mën naa laa wax bi ma fi ñëwee léegi mi ngi ma toll ci semaine waaye macha allah boobu ba léegi daray xiif wala daray mat nekkul ci man ba ma ñëwee ba léegi maa ngi lekk maa ngi naan loolu lépp maa ngi leen di sant bu baax di sant suñu borom di sant sëñ bi màggal bi neex na ànd naa ci cant ak li nga xamante ni mooy xaside yi nga xamante suñu sëñ Touba da ko ciy bëgg it ñu ngi ko fiy wéyu màggal gi yaatu na macha allah màggal gi daal dañ ciy sant bu baax te màggal gi nekk na loo xamante ni bi nga xamante ni mooy mujj da nga naan moo dàq dëgg la te bi nga xamante ni mooy mujj mooy dàq bi nga xamante ni mooy njëkk kon loolu ak mbégte la loolu ak cant la di sant waa kër gi tamit bàyyiwuma ci kenn képp koo xamante ni sant nga jaay maa ngi lay sant ndax bu leen neexoon it soo ñëwee ñu xatal seen bopp waaye dañoo ñëw it ñu yaatal daanaka boo ñëwee ci kër gi da nga naan man ci jaañ laa sant dëgg la man daanaka ba ma ñëwee laa ne jaañ laa sant comme màggal gi macha allah li ci war lépp taxawee nañ ko Touba daal a ngi nii neex na lool da ngay dund sëñ bi di lekk di naan di cant mooy màggal gi am déet jàng say xase yoo xamante ni macha allah mooy màggal gi am ci tamit sama bokk taalibe yi
yi nga xamante ni macha allah gis nga leen seen te seeti yaar dëgg la waaw maa ngi koy gis kay ci soo ba léegi ñu ngi dugg ak a génn macha allah maanaam màggal gi nekk noonu loo xamante ni moom bu ñëw rek da nga naan moo daaq sànq ba léegi it ñu ngi sant ñu ngi lekk ñu ngi naan lépp loo xamante ni sëñ bi daal wax na ko ba ci pitax bu sëñ bi dagaloon muus sax ñu lay muus dëgg la ji nax sax bu ko dagaloon ñu lay di ñax ñu naan sëñ bi la ñuy topp waaw li xale yi naan yow la ñuy topp ñun sëñ bi la ñuy topp ànd ceeg nag sama mbokk taalibe yi ñu leen seet yàlla yi ñu ngi sant daal kon dañuy jox kàddu gi ki nga xamante ni mooy kilifa gi di sama tooma di sama sëñ bi mu laaj ci tuuti ndax màggal gi neex beneen loolu dool day gën a neex waaw dëgg la de moom sëñ Saliou sama sëriñ sëñ Saliou ba léegi encore ko sëñ Saliou ñu ngi lay nuyu naka yi tey mbaa yaa ngi siyaare waa Darou Bakhoum TV fekk woon nañ ko daaw fekk waat ko yàlla na ko fekk ay déwén yu bari amiin amiin ñaan site bi tamit yàlla na leen sama borom taxaw ba mu doon ay site da ngeen ñàkk ci jot daal ñu rafetlu liggéey bu baax a baax a baax a baax jërëjëf naka nga dundee màggal gi waaw màggal gi moom xanaa neex rek xanaa neex lool ñaan daal saa bu ñëwetee daal yàlla ñu sëriñ bi bette gi xéwal ndax comme moom moo wax ni kaay leen sant la ma yàlla lépp lu ñu am rek dañ ko ci defal toog même buñ dee lebi fe buñ paree dem lebi liggéey waat ndax ñun amuñu lu sëriñ Tuubaa nag ñi ñaan daal màggal bi yàlla nañ ko fekk ay at yéen ñi tamit ngeen yàgg fee ñëw amiin waaw ngeen yàgg fee ñëw dem ba maam da ngeen di occupé ba di fi yebal ñeneen ñi ñëw def émission bi amiin amiin ndax lii moom baax rek moo ko mën leneen mënu ko leen neex na ko dëgg fa neex yàlla yëpp dëgg la mais lépp rek seen baax moo leen ko def dëgg la nag ñu leen di ñaanal bu baax site bi yàlla na yokk lool yàlla na yokk lool amiin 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 mu mel ni Cheikh Ahmadou Bamba dafa waxoon ne képp kuy julit foo man di nekk santale ma yàlla sunu borom mais sëñ Fallou Mbacké mi toogee ci xalifa gi dane fu waay nekk na nga ñëw Touba santale ma sëñ Touba yàlla ba tax na weeru safar bu feeñee rek xel yi yëpp Touba yi dëgg ma si bu desee semaine nga gis góor ak jigéen mag ak ndaw daw wutale si Touba oto yi amu duñ toog kenn toogatul nan nga jàngati mbiru ak embouteillage bi loolu mbégte la rek ndax amaana tey jii amutoon suñ Touba ñun fan lañ jëm man suñ Touba man maanaam li may wax rek suñ Touba man du ma ko waxtaanee man dama bëgg suñ Touba ba ma ne du ma toog sax du waxtaane suñ Touba ak cofeel gi ma am ci suñ Touba lu ma waxtaane suñ Touba man li ma am mooy dem ci jàngkati xasaayid rek leen te loolu laa ñaan borom Touba mu defal ñu ñëpp ay xéwal yoo xamante ni fu fekk jàngkatu xasaayid ak jàngkatu alxuraan ñu teral ko ndax suñ Touba xàppal nañu lépp waaw man safar gi bu teroo rek sama xel bi yëpp Touba lay ne tant que dugg na Touba rek du ma am jàmm waaw kon nag màggal bi yàlla nañ ko fekk ay ati budd na te xaj wax ji maanaam suñ Touba moom suñ doon toog fii ba di wax duñ doyal waaw duñ jeexal de moom gars yi kenn ku ne ñu cam waaw waaye ñu ngi leen di ñaanal bu baax a baax a baax waaw sant nañ leen bu baax a baax jaajëf nu mu tudd moom nu mu tudd tur bi sëñ Fallou ah yéen daa mel ni que yéen ñëpp moo loolu sëñ Fallou ñu ngi lay nuyu waaye da nga yëkkati micro ma xaw a jege si auzu billaahi mina shaytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim ñu ngi leen di ziar bu wér di leen jox seen wàccuwaay di leen sant ci seen teewaay ci bés bu màgg bi di sant waa télé bi bu baax ci seen teewaay ci bés bu màgg bi xam ne bésu mboolem jullit la sëñ Fallou ñu ngi ñëw gis ci kër gi daanaka ñuy ñëpp li ñu war a wax nan ko mais ñu ngi ñëw gis leen yéen xale yu góor yi ñëpp ngeen àndandoo soo soñante seet def ci Cheikh Ahmadou Bamba Khadimu Rasul ñëw nekk ci waañu jàppale jigéen ñi donte ay gan ngeen mais da ngeen a futteeku ne ci liggéey bi naka nga gisee mbir moomu daanaka moom mbir mu ne rafetlu la loolu sax daanaka moom borom bés bu moom dane woon bu bés ba diggee na ngeen ma sant la yàlla ci bende ak bende la kon nag noonu lañ ko defee ndax dañ ne ko sax dañ ne boo mënta bende demal fa ñuy bende nga xewlu fa ba yëg sa bopp nga ko defee di nga am yool bi nga xam ne ñu ngi doon bennal na ko ginnaaw ñun moom amuñu dooley bende moom waaye amuñu doole ci waaye dina njëkkati suñu alal def te participer waaye ca xidma ga leen ñuy gën a ràññeek ak ca xewlu ga daal kon sëñ Fallou ñu ngi lay jaajëfal Darou Bakhoum ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax comme que temps bi dafa xat ñu jox sunu mbokkam sëñ Dramé rek kàddu gi comme que temps bi dafa xat moom taalibe Seex la bu baax la kon naa sama mbokkum taalibe Seex la kon loolu
wax ma wax ñu indi ma woon waaw kii daa doon jëmm ju baax joo xamante ni Dakar lañ xamante maa ngi da nga xamante boo ak léegi presque mën naa ne 2013 la rek 2013 taalibe Seex la waaye wallaay asim Tuubaa moom lépp rek daa bëgg Sëñ Tuubaa kon nag ñun buñ gisee nit ku mel nii rek ñun luñ nekk war nañ koo fonkaat bu baax waaw war nañ koo fonkaat bu baax ndax maanaam kii xaw ma fayam daal dama koy ñaan yal na ko yàlla jàppale defal koy xéewal barki Sëñ Tuubaa waaw bi ma nekkee Maroc sax màggal si na waaw am na màgg boo xam rate naa ko waaye dafa ñëw nit ku baax la yal na ko yàlla jàppale te taxaw ñëpp bépp taalibe Seex boo xam ne yaa ngi ñëw ci màggal Sëñ Tuubaa gi yal na la yàlla taxaw defal lay xéewal barki Sëñ Tuubaa Sëriñ Birane Mbuur Sëñ Birane ñu ngi lay nuyu. waaw ñu ngi déglu ziar bu baax. naka itay mbaa nga am jàmm bu baax. alhamdulilah naka nga dundee màggal gi fii ci Touba. waaw sant yàlla bu baax rek ndax màggal gi moom. ku fi ñëw rek. maa ngi koy dundee ak mbégte. dundee ko ak xol bu sedd. dundee ko ak leer. dundee ko ak lépp lu baax loo xamante ni. nit ku baax dana koy jëf rek. da nga koy yëg ci màggal gi. moo tax daal ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax. ndax bis bi bisu sant la. waaye ñun tamit ameel nañ cant ñi nga xamante ni ñoom lañ fekk si. jërëjëf ñu génn seen i kër yi ak seen i néeg. xaar ko gan yi ñu ngi ciy kontaan bu baax a baax a baax a baax. sëñ bi ñu ngi léegi nga jógee ba Mbour naka nga jàngatee embouteillage bi Mbour ak Touba. sant yàlla rek. ndax lu baax moo yombul. te yàlla dafa def. bindee doomu aadama noo xamante ni. lépp lu baax loo xamante ni am na ko. day jaar ci coono ba pare doog koo am. dëgg la loolu mooy tax bu ko amee. nga mën koo téye. yàlla mu ngi wax ci alquran. fa inna ma'al usri yusra. mooy bala ngay am lu jëf bi lu yomb rek. il faut nga jaar ci ay jafe-jafe. ndax ki nga xamante ne mooy borom bis bi ay coono moo ko jiitu. ba mu dellusiwaat. doo ko sant yàlla ci coono yi nga ko doon teg. nañ ma santale yàlla ci bis bi. kon daa doon loo xamante ni. lu baax moom nit mënu koo am ci lu yomb. ñu ngi ciy sant bu baax a baax a baax. sëñ bi kon ñu ngi lay jaajëf lu baax. comme que temps bi dafa xaw a xat. ñu laaj suñu mbokki kii ci biir. sëñ mbokk mi rek. li mu wax sànq. dafa nekk koo xamante ni ku baax la. mu am kóllëre goo xam ne dafa dox suñu diggante ak ñoom ak moom. ak ñoom sax laay wax. ndax moom ak magam ba ma leen xam ñoo bokkan fa ñu nekk si Dakar. boobu maa ngi ci daara ji di jàng. su ma wàccee dem toog ñiy waxtaan di kaf di ree ba sama jàng jot ma dem jàng. yàlla def mu am benn màggal. màggal gi ma njëkk a màggali fii. man nag Mbuur laa nekk mais Saloum laa dëkk. màggal gi ma njëkk a màggali fii. ñu déggante téléphone ma ne ko bëgg naa màggal si. mu ne ma waa baax na incha allah. màggal goo jotee mu béy ko Saloum dëkk bu ñuy wax Boussira région Kaffrine la. Boussira waaw Boussira. région Kaffrine ma jëyee koo fa ñëw. mu expliqué ma. ba ma commencé dal fii ba tey. mosuma dal beneen kër bu may fii. waaw te loolu baaxam ma xam moo ko waral. ndax man yaakaar naa Touba maa ngi fi ñëw 2008. 2008 laa fi njëkk a màggal si. boobu maa ngi woon Diourbel fee ke sëñ Mor Mbaye Cissé. yaakaar naa ko xam Diourbel da nga xam foofu mooy fan. waaw foofu laa jëlee ko woon ñëw fii Touba. ba may ñëw fii at moo njëkk a màggal daluma fenn. ci jumaa ja laa dem dal. sama benn yére laa sol. bu tëdd jotee ma dem si jumaa ji tëdd su ma xëyee yaa ma gën a xam xale taalibe rek. dëgg la waaw. boo at moomu noonu saxaar gi. booba yaakaar naa 700 lañ doon pass aller fii Diourbel Touba. ba ñëwee man li ma yoroon jeex na. yaakaar naa booba 250 moo ma dese mais dama ko fonk lool xam naa ne su ma ko téewul du ma ñibbi. damaa dox ba Mbàkke ca gaar ba. ma passe 250 fekk boo am na sama ñaari gars yu ma ànd.
ñun ñaar ñi passe 250 keneen ki si passe 300. ñu dugg ci saxaar gi moo ñu wàccee Jurbel sa gaar ba. ñu delluwaat ci daara ji. at moom laa njëkk a màggal si. waaye ba ma commencé dal fii ba tey daal. amul fenn foo xamante ni moom jàpp naa ko mooy sama dal. waaw fii laa jàpp ne mooy sama dal amul feneen fu ma dem doo xam ne mooy sama dal fépp fu ma dem daal. dafa am koo xamante nañ. kóllëre gu dox si ñun la bu magal gi passé ma dem seeti ko. mais moom ñu màggal gi waaj nañ ko. moo war a màggal si. fii lay ñëw daal màggal si ba màggal gi jeex. commencé seeti doog lay seeti. incha allah lu ko waral nag mooy seen mbaax. yaatal nañ ma yaatal goo xamante ni. kontaan naa si bu baax a baax la. maanaam sama xol fees na ba nga xamante ni li mu war a wax yëpp. mu ko mën a wax. ba ci papam bu ma xëyee Dramé mbaa nelaw ngeen mbaa dallu ngeen. ma ne ko dallu nañ bu baax mu ne tëddukaay bi xat na ma ne ko loolu yëpp amul problème ndax ñun ay ndongo daara lañ. tëddukaay bu xat loolu du nekk suñu problème. ndax dafa am foo xam ne boo fa xasee jaar. amatul loo xamante ni moom moo lay jaaxal ci àdduna. dëgg la ñu ngi leen di sant bu baax di leen gërëm. kontaan nañ bu baax a baax ci magal gi. sëñ bi kon magal gi mu ala daw mi na lool. macha allah kontaan nañ. waa Daaru Baxam ñaanal yàlla rek. waa Daaru Baxam ne mën nañ ko ren. yàlla fulal leen ko. amiin amiin daa fan mu daa fatan. amiin amiin nu mu gën a bëri. amiin jaay na bu mu sa jërëjëf waa Daaru Baxam TV ñoo ñëwoon di la dalal tey. waa Daaru Baxam TV ñu ngi leen di ñaanal yal na yàlla barkeel seen liggéey. amiin yaatal leen ko. lépp loo xamante ni caméra mu ngi koy liggéey. yàlla na ko seen bos liggéey ba ful ko. moo xam ay télé la. wala ay rajo la. ba fépp foo xamante ni maanaam. ñu ngi fay dégg rajo rek. wala télé. yàlla nañu fa dégg. jaay nañu ko sallallahu alayhi wa sallam. ñu leen koy ñaanal ci jëmmi borom magal gi. amiin amiin waaw ndax koo xam ne liggéeyal na borom moom bañ fay ko. ci barkeem la ñuy taas. barke boobu nag yàlla mën naa def ba. lépp lu ngeen bëgg. ngeen ñaan ko ci. yàlla defal leen. waaw sëñ bi ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax. ñu ngi lay jaajëfal. waa kay jërëjëf.